assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. tey nag dañu fas yéene àndati ak yéen ci ñaan yoo xam ne li ko tax a jóg mooy bu nit ki dee dugg ci jàkka ak bu cay génn moo xam jàkka la moo xam jumaa la. mel na ne nag ñaan gi wala ñaan yi jaaroon na fi waaye li tax ñu fas yéene koo indiwaat mooy daa am rek luñ ci bëgg a jubbanti dina leer ci biir waxtaan bi incha allahu rabbi. moo tax mu ne adduaau inda duxuli wal xuruji lil masjid. waaw kon ñaan gi jullit bi war a ngànnaayoo buy dugg ci jàkka wala jumaa ak bu cay génn. mu ne kaana sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al masjida yaquul bismillah wassalaamu ala rasulillah allahumma agfir li dunubi waftax li abwaaba rahmatik. wa ida xaraja qaal bismillah wassalaamu ala rasulillah allahumma agfir li dunubi waftax li abwaaba fadlik. rawaahu ahmad wa ibnu maajah wa tabaraani an fatima az-zahra radiyallahu anha. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana bëgg a dugg ci jàkka wala jumaa laata muy dugg muy avant muy dugg baat yi la daan wax te mooy bismillah wassalaamu ala rasulillah allahumma agfir li dunubi waftax li abwaaba rahmatik. lii la daan dugge ci jàkka wala jumaa. waaw bismillah wassalaamu ala rasulillah allahumma agfir li dunubi waftax li abwaaba rahmatik. maa ngi tudd turu yàlla di ñaan yàlla jàmmal yonentaam bi. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar te ubbil ma sa bunti yërmande yi. lii la daan duggee ci jàkka maanaam wala jumaa da ko daan wax ba noppi soog a dugg nag. mu ne bu ma saana dugg ci jàkka ba génn ba noppi buy julli bu jullee ba noppi wala buy jàng alquran en tout cas daal lu mën a def ca jàkka ja wala jumaa ja bu ko defee ba noppi bay génn bu génnee ba noppi lii la daan wax muy bismillah wassalaamu ala rasulillah allahumma agfir li dunubi waftax li abwaaba fadlik. ma baamtuwaat ko bismillah wassalaamu ala rasulillah allahumma agfir li dunubi waftax li abwaaba fadlik. mbokk yi xadis bi ngir jéem koo tekki muy buy génn ci jàkka wala jumaa mooy maa ngi tudd turu yàlla di ñaan yàlla mu def jàmm ci yonentaam bi. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar te ubbil ma sa bunti xéewal yi. ahmad ak ibnu maaja ak tabaraani yi ñoo solo xadis bi jële ko ci fatima az-zahra radiyallahu anha. mbokk yi bu ngeen di seetlu ñaari xadis yi muy bu nit ki di dugg ci wala ñaari ñaan yi bu nit ki dugg ci jàkka ak buy génn yépp li mu commencé mooy bismillah wassalaamu ala rasulillah. li ma ciy jubbanti rek mooy ba ma koy wax ca yoon wu njëkk wa dama ne woon bismillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. xam naa wassalaatu googa ma ci boole woon moo ci bokkul donte nag yàqul dara waaye comme danga koy jëlee ca source rek nga waxe ko ni nga ko gisee ca source ba léeg-léeg da ngay bëgg a jàngale dara ca boo koy bind sam xel jiitu sa làmmiñ wala sam xel jiitu say bët yooyu mooy indi yenn jumte yi. maa ngi jéggalu bu baax a baax
di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimé ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo jàngeen jëf wassalaam